بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون ñu ne nag bala ñu egg ci dem ci daara yi ci beneen anam ak di ko yëgle ci rajo wala ci télé kilifa yi nga xam ne fañ nekk alxuraan a tax lañ am ñu am ko kon ñooñu alxuraan mooy seen cosaan ñu ñëw ba ci ñoom wax leen jubluwaay bi wan leen terme de référence yi xamal leen ne itam jubluwaay bi mooy soññi ñiy jàng alxuraan ngir ñu fonkaat mbind waaye neexal leen soññi itam ñi nga xam ne ni ñooy jàngale ñu jéem a former takwin xale yi ci ñu bind ndax jàng alxuraan ba mokkal def conférence tari kaamilu alxuraan te buñ la bindloo fatiha mënoo koo bind jàpp nañ ne ak dellu ginnaaw la ci suñu programme léegi nag mu teg ko ci suñ loxo ñun ay jàngalekati alxuraan la man maa ngi tudd Imam Khadim Ndiaye Serigne Balla Silla Serigne Moustapha Gaye ñun ñëpp Serigne Mbacke Sourang ñun ñëpp ay daara alxuraan ay internat lañ yore fa Ndakaaru di fa jàngale ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir bëggoon a gisee ak sëriñ bi mbaa gisee ak njaboot gi waxtaan ak ñoom leeralal leen li nga xam ne ni mooy moo ñu yëkkati su ko defee xëy na comme terme yaa ngi nii am na arab ak wolof daanaka bokkuñu sax ñaari nu ñuy waxe waaye bu ci nekk bu ngeen ko xoolee dana kii ni mu contact yaa ngi nii itam suñ delloo ba noppi nag la ñuy doog a jëm ci yeneen ñi ci des ñi nga xam ne ñooy yeneen kilifa yi daara yi ci geneen anam goo xam ne bokkut ak gii ndax yéen waru leen koo yëgee ci communication wala dara waaye ñëw ba egsi ndax xam nañ seen cadre ak seen taxawaay ci alxuraan loolu mooy kii bi su ko defee xam naa maam Thierno comme yow yore wàllu communication su amee tënk bu gàtt boo ci def boo xam ne ci li nga xam ne mooy objectif yi ak ni mu kee su ko defee ñu jox sëriñ bi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sëriñ bi noo ngi lay nuyu ci turu compagnie Serigne Seck Sénégal ànd ak délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Dakar Serigne Khadim Mbaye mu jiite ko ñu amoon yéene nag gis sëriñ bi lool waaye yow mi ñu fekk yow ay jëmi sëriñ bi ñu di la sant di la gërëm ci dalal gi nga xam dalal nga ñu ko ci barab bi nangu it suñu kàddu yónneen waaye suñu kàddu yi yóbbante Serigne Seck Sénégal mooy nuyoo sëriñ bi di ko xamal ni ko dafa am yéene ci liggéeyal lislaam liggéey boo xam ne mi ngi jëm ci alxuraanul karim muy jàng ko waaye ak bind ko te yaatal ko ba mu gën a yaatu ci réew mi loolu nag bi mu ko xalaatee mu am yéene wër këri diine yëpp nemmeeku leen waxtaan ak ñoom yëgal leen ko sàkku it ñu ñaanal ko ci liggéey boobu ba mu barkeel te yaatu te ànd ci ak moom loolu moo tax mu sàkkoon délégation bi comme ni ko sëñ Xaadim waxee mu ànd ak mbooloo mu am solo di sëriñi daara ak ñi nga xam ñooy liggéey ci compagnie bi te yor wàllu communication kon ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax ci kàddu yi nga xam ne sëñ Xaadim rafetlu na ko ndax tënk na lépp kon nuy ñaan rek sëriñ bi suñu borom yàggal ko fi te wëral ko ba li nga xam yéene na koo liggéeyal lislaam rek mu mën ko koo liggéeyal compagnie bi ngi koy sant di ko gërëm ci dara gi nga xam dara ñu ngi ci barab bi jërëjëf. kàddu yi wax dëgg yàlla am lii moom dal na xel te xam naa it tuuti naa lool ci wax dëgg yàlla am nag ci war leen a wàcce seen wàccaay wala war leen a dalal waaye nag alhamdulilah sant parce que xëy na ñi ngeen fi waroon a fekkuñu leen fi parce que liggéey ma nar a def la nii am na ci loxo yuñ ko tegoon mais ñooñu nag yàlla jot kii def na ni dañoo génn yàlla dogal na li nga wax lépp dégg nañ ko te li nga wax it kër gi moom su ngeen soñoon ngeen fekk fi kilifa gi waaye nag alhamdulilah ba yàlla defee sutura mën nañu wax ni fekk ngeen ko fi parce que kii doomam la mu tudd ko maamam Seydi Hadji Malick waaw mu yeewoo fii ci daara ji
bi mu ñëwee tamit kii ma loolu wax ma loolu donc kon nañu àgg ci salle bi wax dëgg it li ngeen wax it personnellement man dama ci kontaan te seetlu ba ngeen am man dama ko seetlu tare bi am na nit ñi ñu ngi jàng mais bind moom bareetul wax ma dara sax mais nga dem daal sax laaj sax abal leen ma daa sax nit ñi fu ne daan fa dugg pour mën la abal daa léegi bari na ba yàlla def na sutura bi ngeen waxee loolu ñun ñu ngi ci doon bay ay waar sax ci fan yi passé na léegi xale yi nag kenn ku nekk wut sa àlloo bopp ak sa daawu bopp du ñu jëndal kenn àlloo du ñu jëndal kenn xalima te waxuñu xoos nag soos la ñu wax waaw amul dem di xoos daa dañ ngeen soos daa ji kon nag loolu wax dëgg yàlla bu ngeen ñëwaatee bëgg a suqaliwaat loolu du ñu mën lu dul kontaan ci rafetlu ko parce que tamit muy man muy keneen muy sama moroom bari na kuy bind ba si yàgg nga mar sa xalima bàyyi na xale buy soog a wàcc ci daa rek boo ko waxee tàll lamañ wa bu fekkee bindkat la lamañ waa ngi ñuul kukk naan daa du woon dara ci ñun waaye nag léegi nag daanaka gis loo naan sa jafe na waaw mar àlloog lu ne def nañ ko te loolu wax dëgg yàlla tamit yëg nañ ci ak barke boo xam ni wax dëgg yàlla am yëg nañ ci waxuma sax yëg barke mais wérgu yaram biñ ci yëg ak par rapport xale yi léegi ni ñu gaaw a feebar nga xam ni am na lu des loolu nag ñu leen ci sant di leen ci gërëm ci lu wér li ngeen ma joxit na pour ma jotal ko sëñ bi dinaa ko teg ci loxoom incha allah rabbi waaw bu génnee dinaa ko xam tamit ñëw ngeen fi lii moo doonoon tànk yi moom it yàlla dafa sutura moom it mu am kilifa xam naa tamit loolu foofu comme li ngeen wax am na loo xam ne jaaduwul ñun ñu koy yëg ci ay communication te fii ku ne xam na ni kilifa gi sëñ Babacar Sy Mansour tey moom la yàlla teg ci kanam te kon ku ne mooy xalifa fii kon daanaka kon mboolem luy daara ci Tiwaawan kon ci sa loxo la ne kon moom it am na ci responsabilité boo xam ni moom foo mu àgg ci loxoom ndax bu ñu ko jotalee sëñ bi jombul moom dina àgg ci moom waxtaan ci moom su ma soñoon sax xëy na sax sama wax ji sax du génn ci caméra bi parce que waruma wax waaye nag comme que nag mën ngeen fekk foo ma wax ak yéen maa ngi jéglu nag ci kàddu yi bu dee am na lu ci dëng ñoo xam ne ci mën a bu dee lu ci jub nag ñoo xam ne ñi ma fi teg la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu والقلم وما يسطرون أنت بنعمة ربك بمجنون